voilà ñoo ngi fii diwaanu cité Kër Gorgui dañoo téye woon oto Ousmane Sonko ak convoi bi dafa waroon dem conférence de presse ñu ne ko doo génn waaw il est sorti marché accompagné de ses gardes du corps yéen a koy gis ni en direct police nekk ne dañu topp si ginnaaw bloqué convoi bi moom moo ngi ànd ak ses gardes rapprochés di dox fas yéene dem siège def conférence de presse bi comme ni mu ko fas yéene woon def donc la police poursuit son opération d'intimidation. Donc Ousmane Sonko moo ngi nii di dem siège à pied parce que son convoi a été bloqué par la police qui a encore bloqué le chemin. Il faut tout filmer. La police qui arrête, qui va arrêter Ousmane Sonko. nañ jaar nii. li moo xew ci Kër Gorgui. il tire sur Ousmane Sonko. nee nañ du génn këram. du génn koñam. loolu la suñu bakkan lañ ci teg. lu ñu bëgg ñu dem. lu ñu bëgg rek ñu dem. lu ñu bëgg rek ñu dem. président solal masque. ñu dem. solal masque ñu dem. s'il vous plaît. solal ko masque bi. solal ko masque bi. solal ko masque bi. solal ko masque bi. c'est la police encore qui cherche Ousmane Sonko. gis ngeen ni ñu dooree grenade lacrymogène yi. yéen a ko déggal seen bopp. cette opération d'intimidation. dañ lañ bëgg a def lan lañ bëgg. génnal li. c'est irrespirable. waaye teewul kii soo leen ko bëggee rey suñ kaw ngeen di jaar. La police qui tire sur Ousmane Sonko. yéen a ko gisoon door. finalement soo leen ko masque bi. c'est presque. jàmm. nank rek. ñu gis wala ñu war a gis bañ a gis. ñu nooy wala ñu bañ a nooy. dañu ànd ak moom dem siège. Ousmane Sonko. ñu ngi door ba tey ay grenade lacrymogène suñu kaw moytu leen si ginnaaw. attention. garde yi il refuse de le mettre en sécurité et il refuse catégoriquement. waaw le président refuse catégoriquement. lii kenn mës ko gis ngay génn sa kër ñu ne doo génn nga wàcc dox ñu ne doo dox di la dóor ay gaz lacrymogène. président gardam ñaan na ko pour mettre ko en sécurité mais il refuse catégoriquement. gis ngeen moo ngi nekk ñoo ngi noonu
lii su nekkul tentative d'assassinat wax leen ma lan ndax dañoo bëgg a rey président Ousmane Sonko fekkee dañ ko bëgg a rey nañ ñu wax wante ngeen ko bàyyee quitte à marcher sur nos cadavres waaw le président refuse il dit jamais il va partir waaw instant bi il est en conflit avec ses gardes du corps parce qu'il veut le mettre en sécurité lui il refuse catégoriquement waaw gars yi nee nañ la sécurité du président d'abord moom nee na il va partir donc on est seul ici avec les forces du désordre. Gars yi on y va on y va gars yi nank tempo on y va waaw. Ousmane Sonko refuse catégoriquement d'écouter ses gardes du corps qui veulent le mettre d'abord en sécurité et lui il dit qu'il ira faire sa conférence de presse. Yéen a ko gisandoo fii yéen a ko déggandoor ñoo ngi fii cité Kër Gorgui Ousmane Sonko son convoi a été bloqué par la police mu ne léegi comme que dañ ko bloqué mu wàcc dox gars yi di ko dóor ay grenades lacrymogènes. Yéen vous êtes témoin de l'histoire vous êtes témoin de ce qui se passe aujourd'hui ici à cité Kër Gorgui. La police qui gaze Ousmane Sonko et ses gardes du corps pour le refuser d'aller au siège. En tout cas ñun de mosuñu yëg ne lui il était kenn mosuñu wax ne Ousmane Sonko a été assiégé. Police lan la ñu bëgg lan la ñu bëgg wante kii soo leen bëggee ko bëggee toroxal suñ kaw ngeen di jaar instant bi ba tey il est en conflit avec ses gardes du corps contre sa volonté il est en train d'être amené en sécurité ce qu'il refuse catégoriquement. lan mooy ndeyu lii lan mooy ndeyu Ousmane Sonko naan dafay génn di dem conférence de presse ñu ne ko doo dem mu wàcc otom dox ñu ne ko forcé doo dem di la dóor ay grenades lacrymogènes te ñi ngeen di gis nii ñoom ñoo ko def ces policiers waaw donc contre sa volonté il a été amené en sécurité donc ñoo ngi nii la police qui va encore charger ñoo ngi fii cité Kër Gorgui gis ngeen dañoo dóor grenade lacrymogène à bout portant waaye loolu taxul ñu ragal gis ngeen dafa doon bëggoon ñëw dóor grenade lacrymogène fa dóor na ko son frère d'arme lii mooy waaye di dëgg lii mooy nekk këx weesuwul lii wante li ngeen bëgg doo leen ko am suñu kaw vous aurez beau gazer beau maltraiter wante nous ne céderons pas. Donc il vise à bout portant yéen a gis seen bopp il vise à bout portant dañuy dee rek waaye duñ leen bàyyi suñu bopp plutôt que mourir. Ousmane Sonko qui toujours discute avec ses gardes du corps. Ces gardes qui veulent le mettre en sécurité de force. Donc ils l'ont convaincu de rentrer. Alors dafa mel ni xolam naqari na lool. Donc ils ont barré partout gis ngeen fële na la ñuy jaar aussi dañ ko barré. Voilà, dans le Sénégal où nous sommes aujourd'hui, on ne peut plus parler de dictature rampante. La dictature, elle est debout, elle court. li fi xew yéen a ko gis seen bopp kenn nettiwul leen ko Ousmane Sonko a été gazé par les policiers avec ses gardes du corps. Baro. Donc ils l'ont convaincu de rentrer. Là on est en route pour effectivement rentrer à la maison. Mais
Il le fait à contre-cœur, vous pouvez le voir sur son visage. Mais c'est pour sa sécurité, il refuse de porter encore un masque. Espérons que cette fois-ci la police va nous laisser sortir. On ne pourra plus parler de force de l'ordre, mais force du désordre. Parce que tout ce désordre a été engendré par ces gens et le supérieur. Donc, retour à la case départ, Ousmane Sonko. Va. Lii kenn amul explication. Donc nous sommes en train de rentrer à la maison parce que là on est obligé, c'est pour sa sécurité. Gars yi comme garde yi li ñuy wax la sécurité du président d'abord. Il rentre mais à contre-cœur. Nous avons besoin de lui en bonne santé. Donc force et honneur à ces gardes rapprochés qui font passer la sécurité du président avant tout. Donc ils sont toujours derrière nous avec leurs fusils. C'est très grave li xew fii tey, c'est très grave. Tey ñu war a aar ñoom ñoo ñuy jéem a toroxal. ñu war a aar ñoo ñuy jéem a toroxal. Kenn mënuñoo tere protéger ce projet. Kenn. Qu'importe les sacrifices à faire, qu'importe les pas à poser. waaye mënoo lañ ne tere ci 2024 incha allah ñu yóbbu ko palais présidentiel. Par force. li yàlla def ci xol yi kenn mënu ki dara. Et votre entreprise d'intimidation et de diabolisation ne passera jamais. Jamais. En tout cas, cet homme-là, vous n'allez pas l'arrêter. fekkee da ngeen soxla bakkanam beeba ngeen jaar suñu kaw ba pare ndax suñu yaakaar dañ ko teg ci moom. Loin de faire le culte de la personnalité, waaye kii dañu tànn ngir mu nekk suñu président de la République incha allah rabbi. Donc nous sommes rentrés à la maison. Je coupe le live. Rendez-vous ci kanam. Ils n'ont qu'à dégager. Ah non, non. Non, je n'ouvrirai pas le véhicule, commissaire. Avec tout ce que vous avez comme dispositif, vous pouvez escorter mon véhicule jusqu'à chez moi. Je ne sortirai pas de mon véhicule pour entrer dans un autre véhicule. Sauf si je suis en état d'arrestation. Voilà.
Je suis en état d'arrestation. Hein? Non. Est-ce que des forces de l'ordre ont le droit d'extraire quelqu'un de son véhicule? Hein? Non, je pose la question avant. Venez. Monsieur, arrêtez de faire du sale. Non, c'est pas du sale. Ouvrez. Ouvrez fille. Oh, non. léegi gis ngeen ni ñu def vitre bi gis ngeen ni ñu def vitre oto bi toj nañ ko enlevé ko léegi toj nañ vitre bi enlevé président. Jël nañu téléphone Ousmane. waaw jël naa ko. Jël nañu ko. non jël naa téléphone bi. gis nga denc ko bu baax bu téléphone yi. non lii sama téléphone la. ana téléphone Ousmane. mi ngi ma dégg. Demal. Hein? Demal. Ñu te soppal ñu toog leen.